الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي. waaw jërë ngeen jëf mbokk yi ba tey comme ni ñu leen ko waxee woon léegi ñu ngi fii ci Yoff yi di fàttaliku julli géej gi ñu taxaw ak suñu benn naataango ku ñu wax soxna Maam Diarra Cissé Niang ku ko xool tamit xam na ne moom tamit yàgg na ci liggéeyal Serigne Touba te ku ko xàmmee tamit ci liggéeyal sëñ bi rek nga ko xàmmee ñu bëggoon koo laaj moom tamit lan moo waraloon teewaayam ci bis bi soxna si ñu ngi lay ziar bu jërëjëf soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu say téléspectateur ak say téléspectatrices di am mbég ci teew ci bis bi ndax bis bi day bisub lislaam dégg nga ko ni ko imaam sëñ Fallou waxee léegi ak ni ko sëñ Cheikh Bass Abdou Khadre waxee ak mboolem ñi nga xamante ne yëkkati nañ kàddu ni ñu ko waxee muy bis boo xamante ne liñ ci fàttaliku mooy en 1895 bi sëñ Touba déparé fii di dem ci tukki bi tukki boobu nag ki la wax ne xaritu yomb sabti samina asar di xidmatil muxtaari fii sahri safar bisu samedi la génnoon ngir liggéey lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Moussa Ka wax ne bu dul ko nag dem bi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraane loolu nag mooy wane ne rek bis bi dafa doon bis boo xamante ne du bisu murid yi waaye bisu jullit yëpp la ndax bi mu demee bay dellu siwaat ñaan gim ñaan googu moo koy firndeelaat ndax dafa ñaan suñu borom ni ko ijaan rujon yi ilaa xaw mi saadatana wala tag fi naa yow ma jamal xalxi niiraana muy woon ñaan suñu borom ni ko defal sama dellu ci samam réew muy taxe képp koo xamante ne citoyen sénégalais nga kon nag loolu moo waral teewaay bi ñu bokkoon ci ñi nga xamante ne mooy comité d'organisation bi teewal fi presse bi tamit liggéey bi tamit wax dëgg yàlla sant nañ ci yàlla bu baax a baax di ñaan yàlla may ñu rek ñu teewaat koy at yu bëree bari yàlla yàggal fi sëñ Mountakha Bachir yàggal fi sëñ Fall mi nga xam ne at mu ne moo ñuy jiite si waaye yàggal fi sëñ Mokhtar ak soxna Soodu Xumba ak mboolem kuréel bi yëpp ñu ngi lay sant bu baax a baax. ok soxna Diarra ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax kontaan nañ lool ci tontu yi waaye comme ni nga ko waxee boobu léegi loolu ay ati at ci ginnaaw ñuy taxawal bis bi ñu tey jii nag bi nga ñëwee fi nga jàkkaarloog sëñ Bassirou Abdou Khadre mi nga xam ne mooy porte parole ba pare di rakk ci nga xam ne mooy sëñ Fallou di ñu jiite tey jii naka nga gisee toogaay boobu ak taxawaay bi ñoom ni ñuy taxawalee bis bi tey ak muy fàttaliku julli gi. waaw xam nga sëñ Bass bu toogee da nga gis ne yoonu murid yëpp a toog bu toogee sëñ Fallou toog dafay mel ni njaboot sëñ Abdou Khadre yëpp toog nañu ndax moom ku ne xam na ne sëñ Sidi Maxtaar waxoon ci moom ne mooy samay tànk moo may doxal mooy samay loxo moo may làmb mooy samay bët moo may xoolal kon teewaayam ak discours bi nga xamante ne def na ko nammaat na suñu pëseef ci sëriñ bi waaye gëm nañoo bëggloo suñu sëriñ gën ñu koo fonkloo moo tax bu toogee dañuy dundaat ak murid dañuy dundaat ak taalibe waaye dañuy bëggaat tamit ndax Cheikh Amadou Bachir ku ko xam Daaru Minane te ku ñu xam ñu Daaru Minane moo tax buñ ko xoolee suñu xol day delluwaat Daaru Minane. waaw loolu moom dëgg la jërëjëf soxna Diarra kontaan nañ bu baax a baax ñu ñaan rek yàlla yokk suñuy lépp barkeb sëñ Tuubaa. alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi muntaqa almusalli